laylatul mawlid allati kana lidi. mbokk yi ci ndigalu xaadimul umma Mawlana Cheikh Mouhamed El Mahi Cheikh Ibrahim Niass xalif général de la fayda tijaniya al imam Cheikh Ahmed Tijani Ali Cissé imam ratib bu madinat Cheikh Ibrahim Niass daayira Ansaruddin bu Thiamène Sandap ñoo ànd ak mbégte di leen yëgal gàmmu annuel gi ñuy amal at mu jot ren di 7e édition bi ñu jàpp ko le 11 février 2023 ca Thiamène Sandap ci teewaayu Serigne Cheikh Thiam al imam borom dëkk alxaaji Modou Thiam al muqaddam al kabir alxaaji Abdallahi Gaye at Tijani al aalim al allaama alxaaji Ousmane Touré Sandap imam ratib bu Sandap alxaaji Muxtar Touré invité d'honneur yi di Serigne Babacar al muqaddam Hamdallah Thiamène al oustaz Abdou Thiam postu Kër Ayib Baye Jim Ndiaye Pakala Baye Keba Diouf Mumbani Serigne Mam Ousseynou Ka Khalifa Baye Ousmane Ka ca Sabax monsieur le maire bu Medina Sabax Ibrahima Nia ak Cheikh Sadibou de responsable politique ca Medina Sabax bés bi nag ñu koy rendre hommage Baye Ousmane Cissé ñu gën ko xam ci Baye Ousmane Hatta parrain bi nag di Baye Amaram Thiam programme bi nii la fas yéene tëddee bu ñu demee ba ci bés ba yemoo ko 11 février 2023 ji ñu nekk 10 heures di fukki waxtu daañu amal wàcceem kaamil alquran alkarim niñ ko baaxoo 17 heures di juróomi waxtu ginnaaw jullik tàkkusaan conférence bi dal di door thème bi di maa hiya tariqatu tijaniya lan mooy tariqatu tijaniya kan moo koy waxtaani almuhaadar al cheikh Souleymane Thiam ca Diourbel 23 heures zikr si dal di door ànd akook Abou Bekrin Kontey Baye Jim Thiam ak Baye Mor Touré zakir ca Medina Sabax ak mbooleem ñu ci àndal guddi gàmmu gi kan moo ko fas yéene taxawee mooy al aalim al oustaz Cheikh Ahmed Dame Niang Sénégambia daayira Ansaruddin Thiamène Sandap ñoo ànd ak mbégte di woo bépp dëkk ak dëkkaan bu féetee ci tundu bu Sandap ci gàmmu gile képp ku ko dégg mooy sa oote bu ko kenn ute.